Siru Diomaye Faye kaddu yi nga xamanteni ni dekkon nako ci micro may mënon do wax ñu dem xol yi ko delsi wat man je suis un rescapé de la vie maymouna fima dekk judo fa j'ai eu beaucoup d'amis d'enfance yo xamanteni lu leen faat mënon na ma faat et je n'ai rien fait d'exceptionnel waron lu tax yalla bayima may dund bay wax ak yow ni un deuxièmement fima judo magge fa le taux de déperdition scolaire est tellement élevé que ñima xamone ñu continuer seen jang ba an entrée en 6ème sax bari wuñ yalla xalal ma yoon ba duggal ma dans une meilleure dans l'une des meilleures administrations dumay def concours ENA dama ko defando concours magistrature dama admis ENA ba paré ba xam position bu baax mu wor mané mëna dem ci régie bu ma neex ma def concours magistrature guen admissibilité je ne suis pas allé faire les admissions ñu woma demal mané ko j'ai rien à prouver à quelqu'un si ce n'est à moi-même bu fekké nak xamna même suma démé suma jallé duma ko jël jaruma fay dem pour prouver que mën na ko jall na bay ñeneen ñoo xamantene ils n'ont pas eu cette chance là avec l'ENA ñu tenté sen chance donc yalla mënu la défar lool ba paré soutera la gi sa njabot nga yab ko yabel gu tollu ni ngay xalaat nit néla signé na décret gënal fi nga nekkon doto fa liggéey koku mo yor sa war ba yow li nga wara bañ ci réew mi pour que liberté bi nga am mu da am dara luko galankor ci gannaaw non suma défé lol dignité sax amu ko en tant que nit merci d'accord aladji dégg nga cadeau yi nga xamné Bassirou Diomaye Faye yëkëti nako genre discours yi melni ak genre nit yi melni est-ce que mérité nañu ñu leen di tecc ci kasso bi ba heure bi ak limu wax ci concours yi mu def mu xamone ni carrément su défé lé mën nako admis te gis na ni peut-être amna yenen frère yu nga xamantene ni meun nañu am sens bobu non motax mu bayyi ba xam nga Bassirou limu wax moy li Ousmane Sonko am lu ñaari wax la rek yo xamni bo xolé ki daf ko waxe ni ki waxe ko dalé muy Jean Jean daf ne yalla dama ko gëm wuluko mom rek nak kasse mom dong lu ma tek ma tegoko bu nexé ma sante bu nakare ma sante damay xamni sunu borom moma tek ni du deug Bassirou lim wax lol la xam nga lutax man la lim wax lol la manam daf la tracel ak dundam wan la ne la lepp du kenn ku dut borom bi parce que ndawa nona ak magga nona ak ay moromam ñi gañu ñi ki nek na ci zone bo xamni jang ma deme wut nonu mur gen recc ci jang bi ba génn admendo ay concours dal de dem choisir li nga xamanté moy ki soxla wuta pour vel kenn lenn lepp suñu borom la ke ni lolu nak bu fekente ni bi dem na nak bay tit nit diko wax ne ko buñ defé ni mën nañ la supprimer li nga don par décret muy ragal lolu yap yalla la manam gis nga ngëm yalla lu fofu la ku gëm suñu borom ak ku gëm suñu borom di wuté parce que amna nit ño xamanté bi lepp luñ def ñu defé ne seen réussite ak seen ki yep dañuy defé ne ñom la ñoy ngand ñom ñoo am xam xam ñom ñoo ki mais mom gis nga jaar jaaram yep suñu borom la ci gis parce que tollu won na fo xamanteni fi peut-être mi ngi def lo xamanteni bi mënon na ci ñak ba kanam mënon na démé néné mais japp na ni 3ème bi nga xamni mom la ko yalla reddal yaangi deg yalla momu nak lay wolu bañ ko yapp parce que yapp ko bokku na ci ngay tiit défé ni sa morom nit mën na la xagn wërseuk wi wara ñew ci yow kenn mënu ci dara wërseuk bi mëna ñëw ci yow kenn mënu ci dara lék lék mbir xew li wolof di wax naan yag bawul dara parien say ay pak pak dina am ci dund doomu adam mais ay pak pak la luy défar seuk ëlëk comprendre nga parce que le fait que ñu jël ji vidéo Bassirou Diomaye Faye bi ngir tek ko te lu yag la rappelé ko ñi nga xamanteni bi ñoy sénégalais yi c'est pour montrer len né len dara ne wu fi lu dul borom bi kasse yalla rek fi ne nit ñi nak dana ñi jëm ak ateki pexé waye suñu borom lamuy dogal jaam mu ñu ci dara dogal nako ba nopi ak pexé yu doomu adama yi mëna tek ak def ak naan li du am ak li ni lay démé lolu mom moy li wolof di wax naan jaam ak pexem yalla dogalam yalla lu ko soop lay def te kenn mu ñu ci dara nané mu ne lay wax nané li day ne mu ne yalla lum ne day ne day ne mindef munu ci dara mindef munu ci dara donc fofu nga xamanteni fi fofu la sen degré gem tollu
lolu vraiment dafa am solo parce que gis nga ma jigen gis nga nit bokay boy denk boy jël dara diko denk nit denk ko gëm nga am gëm gëm ak lu mëna doon meena am gëm gëm gis nga nit bu amé gëm gëm dana am lu muy ragal mëna def lu né waye nit bu fekkante ni bi amut gëm gëm nga xamni limi def du ci sét digënté mak boromam koku yit mëna def lu né évidemment kon donc nañu xolaat nit ñi di tan tay setantal di xol bu baax ana kan lañuy joxagne ak kan lañuy d'accord jërëjëf Menga Kumbor.